رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi ginnaaw buñ tàmbalee ci sunu tur boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko. ñu ñëwaat ci sunu dars. démb dañu juum ne woon 9e la, nekk tey mooy 9e bi ci tomb yi nga xam ne moom la ñuy waajalee weeru koor. ku bëgg a waajal weeru koor foog tomb yi nga teg ko ci sa kanam. bokk na ci tey juróom-ñeenteelu tomb bi, su fekkente ne danga yoroon ay ndénkaane jàmbur wala danga yor ay bor, li wér mooy danga kaa war a fay, rawatina nag boru weeru koor. luñ la dénkoon la wala loo fàtte woon la, dana war ci yow nga gaaw ci delloo loolu nga xam ne moom lañ la dénkoon wala bor boobu nga xam ne moom nga leboon, nga gaaw delloo ko ay boroomam. nga sàkku ci borom àq yi, ñooñu nga xam ne ñooñu nga yoreloon ay àq, ñu jéggal la. moo xam àq yooyu alal jiñ la joxoon la, wala ndénkaane la, wala jëw la, wala tooñ la, nga gaaw delloo àq yi, jéggulu ñi nga tooñoon, ñi nga doon jëw, ñooñ ñëpp nga gaaw balu leen àq. su fekkee mbir moomu dafay jafe ci yow nga jàkkaarloog ñoom di leen jéggulu, kon li war jógal ñaanal leen yàlla tabaraka wa taala, comme nga jël ñaan bi di leen ko ñaanal: allahumma ighfir li wa li walidayya wa liman kaana lahu haqqun alayya. yow yàlla, ci sa kàttan ak ci sa mën-mën, maa ngi lay ñaan yow kenn, yow kot, nga jéggal ma, jéggal samay wayjur ak képp koo xam ne yoreel naa ko àq. allahumma ighfir li wa li walidayya wa liman kaana lahu haqqun alayya. allahumma ighfir li wa li walidayya wa liman kaana lahu haqqun alayya. yow yàlla sama borom, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, yow buur bu màgg bi, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, jéggal samay wayjur, waaye jéggal képp koo xam ne yoreel naa ko àq. waaye mbokk yi, nga fexe jokk sa mbokk, say mbokk nga jokk leen. nga fexe jokk dëkkandoo yi ak sa mbokk yi nga xam ne da ngeen di dund diine ngir yàlla. kenn ku nekk ci ñoom nga ziyaare ko, jégglu ko, ndax loolu yëpp dafa bokk ci balaa koor gi ñëw fekk set nga wicc, ndax waxoon nañ démb ne da ngaa war a set ca la ca biti. kon nga set ci àqi jàmbur yi,
ci mbokk yi dëkkandoo yi mbokk yi ci yàlla loo mën fekkee ne yàlla dénk na la as tuut nga jënd dara wala nga jox leen dara pour ñu am lu ñu ndogoo wala lu ñu xëddee dimbali kooko ci weeru koor gi sa kemtalaay kàttan bu dee tàndarma la bul ko xeeb bu dee café la bul ko xeeb bu dee suukar la bul xeeb bu dee mburu la bul xeeb lépp loo xam ne xam nga ne ab jullit dana ko soxla ci weeru koor su ko ab jullit amee dana ko dimbali ko ci koor gi loolu loo ci mën sa kemtalaayal kàttan nga taxaw ci def ko ci dimbali miskin yi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na walaw bi siqi tamra nee na donte ne benn tàndarma ngay am nga xaaj ko benn xott bi nga lekk ko benn xott bi nga lekk ko beneen xott bi beneen ŋàdd bi nga séddoo ko ak say mbokk Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bul xeeb loola kon mbokk jullit yi ndeke mbir yi lu ñu war a waajal la lu ñu war a def la ndax nekkul lu ndaw li yëpp bu la yàlla dimbalee ba nga def ko na nga yëg ne di nga am tiyaabay koor bu baax a baax a baax nga fexe dugal mbégte ci xolu jullit yi nga fexe dugal mbégte ci xolu ñi nga xam ne ñooy waaj a woor ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ñi nga xam ne dañoo loru dañoo néew doole wallaay mbokk yi même boo amul loo leen jox walaw bi kalimatin tayyiba doonte ne benn baat la baat bu neex wala muuñ la wala ñu gis sa kanam mbégte bul ko xeeb loolu lépp dafa bokk ci mbir yi nga xam ne dañ koy waajale weeru koor du rek jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la tastahqiranna min almaarufi shay'an walaw an talqa axaaka bi wajhin taliq bul xeeb ci njëkk dara lu baax bul ci xeeb dara même boo amul loo joxe soo dajeek sa mbokk jullit sa kanam leer mbokk jullit yi texe dëgg mooy nga am ngërëmal yàlla tabaraka wa taala texe dëgg mooy ëllëg nga am aljanna firdaws moo tax yàlla ne faman zuhziha anin naar wa udxila aljanna faqad faaza kii texe dëgg mooy ki nga xam ne moom de am na ngërëmal yàlla làq na ngërëmal yàlla làq na kontaante yàlla soo làqee ngërëmal yàlla kontaanteem yëgal ne texe ga rëcc ëllëg mucc niñ koy waxee mooy nga rëcc ci safara wan najaatu minan naar texe mooy dugg àjjana mucc mooy yàlla musal la ci safara waaye mbokk yi bokk na ci lu ñuy waajale koor nga bëri looy répété ci sa làmmiñ laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min az-zalimin nga koy lox lu bare bari amaana balaa koor gi sunu borom subhanahu wa taala dana la wàllu jéggal la manqué yeeg bàkkaar yeeg yu sew ak yow rëccale woon def ko waaye bokk na ci li nga war a bëril ci salaamiñ mooy xasbi allah laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim ginnaaw laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin bokk na ci xasbi allah laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim ndax bu leen fàtte yonent yàlla Yaaqub ba mu amee jafe-jafe doon na wax yàlla innama
ashku bathi wa huzni ila Allah ndey maa ngi jàmbat sama metit ak sama naqar maa ngi koy jàmbat sama borom moo tax tey jii nit ñi jafe-jafe yi ñu am suñ ko jàmbatoon yàlla rek la nag waaye ci ay pexe àdduna lañ ko lal moo tax yàlla dañuy seetaan ay jullit bu ñu amee tartar ay jullit bu leen yàlla nattoo yàlla wax na lu taxoon bi ma leen tegee coono gi toroxluwu leen jën ci man waaye tey da ngay gis nit ñi féttéerul lañ def ak dëgër bopp ak dangiiral ci kanamu yàlla subhanahu wa taala bokk jullit yi koy dar sa tey bi fii la yem ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu jéggal ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mbas mi nga xam ne moo wër àdduna képp sonal nit ñi tiital leen yàlla ñu ko yàlla teggil yàlla na yàlla sàmm sunu njaboot assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu raditu billahi rabba wa bil islami dina